salaamaaleykum. waaleykum salaam. grand tur naka la. Lamine. Lamine. foo dëgg. Rebeuss fii. Rebeuss nga dëgg. waaw dama la bëggoon poser 2 questions. waaw lan mooy say objectif ci 2023 bi. sama objectif 2023 bi bon 2023 bi damaa bëgg ubbi benn boutique. benn boutique. waaw après takk jawar. takk jawar kese. jawar Sénégal wala jawar malien. ah bon jawar malien d'abord. jawar malien d'abord. oui. waaw léegi aussi mën naa xam deuxième question bi. ndax fii ma toll nii su ma la ñëwoon fekk li fi nga tax ma jox la 2 millions. lan nga ci pare pour def ci début 2023 bi ñu nekk. 2023 bi bon damaa jëndee sama marchandise yi. ma defal sama place. pour commencer jaay. waaw. ban boutique nga bëgg a ubbi ci lan ci ban xeetu business nga bëgg a dugg. bon ay yére ay dàll yi man loolu laa def. léegi amal interview lañ koy def juste pour benn seen YouTube boo xam ne sur le mindset maanaam sur le développement personnel. dañu xool ba xam nit ñi seen développement personnel fu mu toll xam am na ñoo xam boo doon joxoon 2 millions. li ñu njëkk a def mooy dem jënd ko ay yére jënd téléphone bu cher yooyu noonu pour changer seen kii. aussi que li nga wax ni wuute na trop li gars yi wax. léegi yow la ngay conseil ñi nga xam ne boo doon joxoon 2 millions dañuy dem préparer pour dem boutique suba dem jënd ay yére jënd ay téléphones yu cher jënd ay dàll yu cher da nga leen di wax. bon loolu kay pour man loolu amul njëriñ parce que boo mooy pour tay kese boo amul avenir amul dara mais boo commencé jaay ay boutique boo avancé da ngay am ay xaalis bu bari da ngay mën tabax kër takk jawar toppatoo sa njaboote waaw. merci Lamine. merci ok merci.